gi toog na faa demul dikul uuf na waa kër Cheikh la kenn demul jël la mu am def na faa jël la mu am yóbbu faa defar na xabru yëpp ba jàmbaar la kenn demul jàmbaar yi toog na faa Cheikh al Makhfou jël mu am def na faa jël mu am yóbbu faa defar na xabru yëpp ba jàmbaar kenn tabu ko Cheikh Mouhamad Fadal lay sa baay Cheikh al Makhfou yi sa maam lu na la yooy borom ñeenti dono yi waaye léegi yaay borom juróomi dono yeey ku sopp sëriñ ba sa xol la ñu màggal yaaraama Cheikh Makhfou ba jàmbaar ngi toog na faa di moo di sëriñ ba jël mu am def na faa jël mu am yóbbu faa dafa na xabru yëpp ba jàmbaar lu ko ca kaw ñu màggal jaaraama Cheikh Makhfou ba jàmbaar ngi toog na faa ku sopp Cheikh Makhfou jógal jaaraama Cheikh Makhfou ba jàmbaar ngi toog na faa jaaraama Cheikh Makhfou ba jàmbaar ngi toog na faa loolu dañ ko doon ibile sang nit balaa yëkkati kàddu yi ñu ngi jóguloo dog bi ñu dog Cheikh na Cheikh Saad bu sunu turandoo jërë ngeen jëf marhaba sukra jërëjëf jërëjëf Cheikh Saad bu macha allah lii ci la bokk lii daal mooy li ñu tuddee ñambaas yàq bu tër de fekkee nag bi yóbbu bismillah Cheikh Saad bu jërëjëf léegi ñu jëppal kàddu gi Cheikh Makhfou Cheikh na Cheikh Makhfou nee na mi ngi nuyu mbooloo mi te di ñaan yàlla yal na yàlla yàggal suñu jotaay bii te lépp nekk lu yàlla gërëm di commencé nag di fàttali boppam te di ñu fàttali ne sunu maam Cheikh na Cheikh Saad bu dara taxul woon mu woote lu dul teg nit ñi ci siraatul mustaqim te loolee taxoon mu woote ca la nekk ba ba mu fiy jógee ñoom fi bàyyi woon it ca lañ nekk ba bi mu fiy jógee ñett topp noonu ñett toppaat noonu kon tey jii bu ñu demee ba yàlla dogal ñu ne fi
li war a jëkk a nekk sunu taxawaay mooy fexee tënku ci siraatul mustaqim fexe it ñi ñu àndal tënku ci loolu ndax loolu rekk nag mooy sunu war a war yàlla nañ ci yàlla saxal kon ñu xam ne daal di jiitu ci seen yitte ñoom ñun ñëpp mooy sax ci jaamu yàlla te def ko ca anam ya gën a rafete te loolu nag dara jiitu wu ci di taxawal waxtu julli yi juróom di natt asaka ci koo xamante ne am nga lu mat a génne asaka di woor weeru koor ci boo amee ak wéram wante it dem màkke ci boo amee noo fa mën a demee lu la fa yóbbu yooyu mooy ponki lislaam yi nga xam ne jullit bu nekk war nga koo def muy sa yitte bu ko nag yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu man koo taxawee ñun ñëpp ca na mu waree ci ñun ak yéen ñëpp ay jaam yàlla lañu kon nag àndandoo bii du lenn lu dul laawante biir loolu nag yàlla nañ ci yàlla dimbali bañ mën koo matal bu ko defee nag comme guddi na fa tabaarakallah te liñ fi waroon a wax yëpp wax nañ ko wax ji du gudd dañuy sant rek te ñi ñuy jëkk sant nag ñi ñuy jiital ci cant gi mooy seen rakk yii di waa kër Cheikh na Mouhamed Fadal wul Maami ak waa kër Cheikh na Cheikh Saad bu ñu fi tey nee na xëy na sax buñ fi ñëwee seen bopp lañ fi ñëwal ndax ci seen kër la ñu ñëw wante nag li tax mu di leen sant dañ di ay rakkam te cër yi nga xam ne moo war diggante moom ak ñoom ñu matale yëpp ku ci mel ne Cheikh na mi fi jóge léegi cër bi mu joxoon Cheikh al Khalifa jàpp na ne cër bi mu ko jox tey moo gën a koy boobu ku mel ne Cheikh na mi toog cër bi mu jox Mouhamed Fadel madam yaakaar naa ne bu ma joxul bu ko lim ko jox la lim ma jox ñoo yem ñeneen ñi ci des ay doomam lañu nee na bu ne naa ngi ni toog xadaraam yi ngi ne le toog Cheikh na bu Cheikh al Khalifa léegi la fi jóge ñooñu ay doomam lañu ndax ñooñu moom ak seen baay la woon yal na yàlla yokk seen leer Makhfou mii du wax ne rakkam la waaye day wax ne doomam la ci doom yi la bokk te moom Sidaati nee na Cheikh na doomu Sidaati mi ngi nii toog nee na moom it rakkam la ndax baayam bàyyi la ci moom tam fa tabaarakallah lépp lu xew ci kër gi kenn du ko fi ji waa kër Cheikh Sidaati wul ba xëy na ñu ngi nii toog te nag ñoom ñëpp
day gis ne bu ci woowee kenn te sant ko dara da ciy ànd ak mbégte boo xam ne moom sax da ci mujj yéem seen taalib ay tra ngay toog mu ne moom ñëpp xam nañ ne yaakaar na ne kenn rek moo ne ci àdduna muy Cheikh Makhfou mi toog waana waa jour ñoom ñëpp warakal ma Allah di ko commencé ci Cheikh Mouhamed Amin Soumbe Allah ak Samba Sall ak Cheikh Sadou Guèye ak Mbarak Fall at bu nekk dañuy bàyyi seen soxla ngir ñëw bokk ak ñun guddi gi yàlla nañu leen yàlla fayal su ko defee daal dafa am nag loo xam ne sànq bi Duudu di wax waxu ko wante it du fàtte daf ko warul a wax nee na moom mii moo ko war a wax nee na seen baay Cheikh di Cheikh Mountakha Mbacké xalif général des Mourides mi ngi leen di yëgal ne gàmmu gii bi mu toogee ci place Serigne Touba beeg léegi at mu nekk loxoom dana ci ci teraanga yoo xam ne da koy jaarale ci Serigne Bara Laxat mu indil ko ko fii bu ko defee moom itamit yal na yàlla yàggal taxawaayam Makhfou Cheikh Sidi Guéoul kooku moom digganteem ak moom ak Cheikh ne mi toog dafa amul wuute ci digganteem ak Cheikh wala alxadraan wala alwali mi toog nee na loolu nag ci seeni yar ak seen teggin ak mbaax koo xam ne yàlla def na ko ci ñoom moo tax mu am loolu ci ñoom nee na beneen rakkam ñëw na fi sànq muy Serigne Bachirou Mbacké bu Serigne Khadim Awa Ba dafa nekk sax ci ay xat-xat ci taxawaay yu mel nii moo tax mu teel a dem waaye at bu nekk day teew fi lu mu xat-xat rek dana ñëw ba mu gis ko nee na Thierno Cheikh bi Cheikh Doudou doon wax sànq nee na rakkam la moom magam la ndax ku toll na Thierno Bachir bu demee ba ni Thierno Cheikh mii ba di ko wax ne Thierno Cheikh mii yow laa ko dégg nee na loolu dara féetewu ko kaw muy xale bu baax bu am yéene ci kër gi yal na yàlla mottali suñu yéene ci moom nee na bu ko defee nag Cheikh Doudou sànq nee na xam naa dangaa yem sama gars yi rek Cheikh Mouhamed Fadel mii ak Cheikh Abdou Qadir wante nag suñu mag a ngi fi muy Cheikh Abdou Salam Ba mii suñu beneen mag a ngi fi muy Madior Fall mële wante it nag
li mu mën a xam daal te di ko kattale ay waxam mooy taalibe yi maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne leen seen taxawaay ci kër gii dara umpu ko ci te it rafetlu na lépp kon nag yàlla nañu leen yàlla fayal ku ci mel ne Cheikh Ablaye Gueye mële yal na yàlla yokk wéram te barkeel njabootam buñ ko gisee sànq mu ñëw dama ne ko yow looy wut si yow wéroo mënoon ngaa toog rek ñu jéggal la mu ne ko xalaatuma ko ma nga ne le toog loolu nag xolam ak yéeneem moo ko indi waaye yaramam indiwu ko yàlla nañu ko yàlla fayal te may ko wér guddal fanam ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu ne dafa am loo xam ne duudu ñëw na ci sànq wante dinaa ci dellu si mu ne waakar président Ablaye Wade yii bi ñu dalee ñëw fii boobu amaguñu nguur ba ñu amee nguur it bàyyiwuñu fii ba nguur génnaatee ci seen loxo it tey la seen taxawaay gën a rafet kon xam nañu ne li ñu boole ñun ak ñoom nguur mën naa jeex waaye loolu du jeex ndax nag yàlla rek moo ñu boole ñu jàpp ñu te yàlla tax loolu nag bu ñu toog war nañ ko ci waxtaane ndax dafa rafet te nag di waxtaane lu rafet loolu rek moo am solo ndax waxtaane lu rafet dana tax te nekkul woon ci lu rafet mu toppandoo lu rafet te bu ñëpp defee lu rafet addina baax kon yal na yàlla yàggal seen teewaay bi góor gi sunu papa di président Ablaye Wade yal na yàlla yokk wéram te guddal fanam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee nag yéen waa kër président Ablaye Wade te Lalla Diop mais nekk ci bopp bi man de lenn rek laa leen mën a wax man Cheikh Makhfou place bi ngeen am fii ci kër gii dara du ko dindi kenn du ko dindi seen teewaay fii ku bëgg jàmm say boobu mu neex la rek ndax bu la naqaree yi da nga gis lu la naqari te doo ko faj kon yàlla na leen yàlla jàppale te yokk seen wér ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee daal Cheikh Demba Niang mi ngi nii ci gannaaw mook Lat Dieng Cissé mu Chérif Ba Aïdara Lat Dieng mii Maam Thierno bu Cheikh Awa Balla Mbacké mooy sëriñam di mbokkam wante xam na Lat ni mel ci man ba def ko ko fa bàyyee moo tax ñëpp mu ne xam nga li gën a doy waar ak murit boo xam ne murit la yaakaarul kenn ku ne Serigne Touba
leneen bis bu ma génnee àdduna na ngeen wut oto yàpp ma ci yóbbu ma chiri ba ngeen wàcc ma fa te dem seen yoon. nee na loolu cofeel tax mën na koo paase cofeel mënu koo paase. Cheikh Yacine Doucouré ñu ngi lay sant di la ñaanal yàlla ndax nag nit bu teralee sa kilifa mooy teral na la te sunu xalifa bu baax bii fi jóge barki dem bu Cheikh Aya doomu Cheikh Talibou taxawaay bi nga amoon ci moom gisuma kenn ku ko am ci moom te loolu nag ñun ñëpp nga ko defal yàlla nañu la yàlla fayal moom itam yàlla na yàlla yokk ay leeram gis ngeen moom mu ne man mii dafa am loo xam ne bu la dalee doo tiit te moom da koo dal parce que boo amul xel doo tiit te moom xel kese la tubaaraka loolu la ba tax na moom lu mu gëm rek loolu lay wax lu mu gëmul amul obligation wax ko. Cheikh Aya mi fi jógee Cheikh Saad bu ñu ko remplacé yàlla na mel ne moom nee na Cheikh Aya de bu tase moom ak maamam Cheikh Saad bu durus ndax bi mu toogee place bu Cheikh Saad bu lépp luñ ko mës a jox addiyee Cheikh Saad bu seddale na ko njabootu Cheikh Saad bu kon nag Cheikh Saad bu mi fi nekk tey di sunu xalifa yàlla na ko Cheikh Aya yemoon mu commencé ko jëm kaw ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ko defee nag du ñu mën a teg suñu wax moom te fàttaliku ñu suñu ñaari waajur muy Cheikh Mbaye Ndiaye bi fi jóge barki démb ak Cheikh Fatou Wade mu ko jiw yàlla nañu leen yàlla bayet yàlla nañu dajeeg Cheikh Mouhamed Ba incha allah yàlla nañu dajeeg Cheikh Makhfou yàlla nañu dajeeg Cheikh Sall wante yàlla nañu dajeeg Rasul nee na Iba Mar du ko fàtte nee na Samb dafa koy fàtte bu ne ko du ko fàtte ndax xaritam la xaritam la xaritam la yàlla na ko yàlla dajale Cheikh Sall mu ne Iba Mar ngëmam tolloon na ci leneen xalaatu ko ci àdduna moom na dajale Cheikh Sall bu rek su amee loolu rek moom jàpp na ne aajoom faj kon yàlla na ko yàlla dajale Cheikh Sall su ko defee daal ñoo ngi wax ne suñu baay bu baax di xalifa kër Cheikh Makhfou nekk Casamance dafa génn àdduna ci fan yi passé moom tam yàlla na ko yàlla xarale ñoo ngi sant ñëpp ñoo ngi gërëm ñëpp ñoo ngi ñaanal ñëpp di sàkku ci ñëpp ñu ñaanal yàlla na yàlla faj suñu aaj yàlla na yàlla yokk suñu pas-pas yàlla na yàlla gën a dëgëral suñu taxawaay ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na baax maa ngi lay ñaanal yàlla di tax ma di la ñaanal yàlla sama mag nga wante dama laa yërëm ndax da ngaa dooge place bu jàmbaar Cheikh Mbaye Ndiaye ku ko remplacé xam ne remplacé nga jàmbaar biir
wante nag yàlla mi def nga remplacé ko yal na yàlla wuutu ci yow ba yéene yëpp nga mën ko àggale Abdou Salam yal na yàlla barkeel la ak barke sa njaboot ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen jàpp nag ne dañoo lim ñii bàyyi ñii ñi ñu lim ñi ñu tudd ñoo yóbbaale ñi ñu tudd ndax yéen ñëpp ay taalibe ngeen te yéen ñëpp tabarakallah seenu taalibe rafetlu nañ ko ndax taalibe damaa wax ne du poos taalibe xol la taalibe xol la te yéen ñëpp joxe ngeen seen xol yooyu ñëpp jox nag yàlla nañ ko yàlla taawul leeral ko ba mu leer mu leeral ko ba mu leer def ca la mu bëgg mu ne ca yàlla na ko yàlla defal Cheikh Ben kii waajuram baayam nijaayu baayam kon moom xam naa ne dama ko mag ci at rek waaye bàyyi na ci moom bu ko defee moom itam ba tabarakallah taxawaay rafet na lépp lu fi xew rek ñu ko gestoo daañu ko gis wante yi war na ko boo amee njaboot da nga leen di nemmeeku ñoom njabootal nañu wante daal maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jël seede waaye nag waa ko Cheikh Mouhamed Fadal mu mel yëpp maa ngi leen di sant leen ko ndax kat man de yaakaar naa ni yóbbu nañu foo xamante ne yaakaar moo woon ni àgg naa barki démb bi ma leen wooyee fii ni ñu ko fekk see fii ak yéene jëmu àndal loolu mënu ma leen ko fay wante yàlla na ma leen yàlla fay loolu daal taala moo doon wax ji mu ne ana saat bu sàmm ana saat bu sàmm mu ne moom awma benn programme bu dul bii te bii li tax mu nekk programme am daa war a nekk programme bu ñëpp ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddi gii guddeem la moom lañ ciy màggal ni mu ko waree noonu la war a jullit yëpp bu ko defee nag ñun li ci suñu wàll def nañ ko saat bu sa wàll ci des guddi gii guddi mbégte la ne nit ñi bég te it guddi gii bul ko boolee teg geneen guddi moom da nga koy jàpp moom kenn wala nga bàyyi ko loolu mooy dëgg ñun kët seddoo wuñu ak kenn yëfam bu ñu kenn seddoo suñu yëf loolu mooy lii dëgg maa ngi sant nag di gërëm njabootu ko Cheikh Makhfou maa ngi leen di sant mu ne gis nga lépp lu may def ñoom sang yi toog du ñu nangu loxoom dugg ci
wala sax mu di ca taxaw wala mu di ca wax noppal nañ ko yal neen yàlla noppal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wali Ndaw booli ndaw ñoo ngi leen nuyu mu ne moom dalaa bëgg ci xolam yàlla moo ko def xamul sax lu tax wante daal jàpp naa ne sa yara tax mu bëgg la yal na yàlla yàggal sa taxawaay ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bismillah sax bala ñoo jox saabu Cheikh bu bees bi ngeen di ñaanal sax ba ngeen mu ne suñu client bi ne bees bi ne naa la ñaanal balaa ngay commencé kon kay Cheikh na maasal nun gi rek waaw nee na su ko defee nag nee na taalibe bëlëm yii ak taalibe séeréew yii maa ngi kontaan ci ñoom di leen sant di leen ñaanal yàlla ñoom day wax dëgg yàlla liñ naan bu yàpp yëpp meloon na res baaka bi ci am yoon loolu moo leen dal di wax rek nii maa ngi doon ñaan di wax amin amin ah Chérif les faral daf ko di ñaanal sàbbu balaa muy commencé les sàbbu mii ba ko kenn xamagul caajaay la ñu daje Gamou Makhtar Ndiaye mu ne fay góorgóorlu mais boo baree wax rek léeg-léeg nga wax dara mu toppe ay dara yow loolu mos a wax rek gis nañ ko loolu ñu mos a wax gis nañ ko ay dara mais mu ne ko saat bu demal da nga toog ba boo bâché di saaga nit ñi sàtt di fecc mais dëgg la wala du dëgg mais yàlla dogal na loolu tegu na rek ci doon sa maam Cheikh Makhfou Chérif bala ñuy jox sàpp dafa am ñoo xam ni danoo bokk ak ñoom guddi gi ñu fexe ba taalibe yi nekk bitim réew di ko seetaan muy sunu télévision yi ne fii RTS gërëm leen ci turu kilifa yi Keur Chérif Pro wax na ma léegi ñoom ñi ngi ñoom internet kon ñu nekk bitim réew ñoom koy seetaan sécurité bi nga xam ni fan yii yëpp it ñoom ñoo ne suñu mbokk sapeur pompier yi ñu ngi fi suñu mbokk service d'hygiène yi ñoom it ku ci ne ñëw nga fi waaye gendarmerie def na sa liggéey kon ñooñu it dañ leen di gërëm ci turu Cheikh Makhtar mi nga xam ni moom la Chérif jël liggéey bépp teg ko ci loxo sant bi. Allah